asalaamaaleykum wa rahmatullah comme cours bu nekk nañ leen daan joxe ay misaal ak i exemple waaw tey ñu ngi ci misaal bi ak exemple mubtada ak xabar waaw kon ku abonné guloon ñu lay ñaan nga abonné aimé partagé waaw exemple waxoon nañ leen mubtada mooy lan mooy tur boo xamante ni al ismun marfuun yukawwinu bihi yabda'u bil kalaam wala xabaru ismun marfuun yukawwinu ma'al mubtada jumla mufida waaw comme ni ñu ko loolu définir nañ ko si biir page bi kon exemple yi waxoon nañ mubtada bi ñu ko waxee mooy loo xam ne ñaan ñëpp naan tekk di xaar ne xaar xabaar mi information kon première mooy yi ngeen gis nii mooy mubtada ñaareel ba mooy xabar yi nag mubtada xabar bu simple la ñuy indil mooy mufrad bi boo xam ne singulier la waaw am na yoo xam ne xabar dina nekk sifu jumla dina nekk jumla yaa ngi dégg yooyu danañ ci ñëw a jëw incha allah kon alwaladu xale bi ñëpp ne mujtahidun kuy góorgóorlu la xabar albintu xale bu jigéen bi ñëpp ne tekk ne ñu ne mu addabatun ku yaru la marfon gis ngeen yëpp dañ koy dam jaww ji jamilun lu dafa rafet al asadu gaynde gi ñu ne waaw lu nekk ci gaynde gi ñu ne xaw yi dafa am doole alxamaru weer bi ñëpp ne mu niiru nday leeral al kitaabu téere bi ñëpp ne naaw lan moo nekk ci téere bi ñu ne mufidun daa am njëriñ at taalibu jàngkat bi ñu ne waaw nashiitun ñu ne ko sawar la kon mubtada xabar a ngi noonu loolu yëpp mën nga ay exemple ñu tegaat si beneen muy al ilmu xam-xam naafiun luy jëriñ la waaw al maalu yafna wa yabqa al ilmu saahibu donc ñu waxaat ne al muallimu jàngalkat bi xaadirun teew na wala aji teew la comme ni al waqtu temps thaminun lu cher la time is money al hawaa jaww ji naqiyun dafa set bu ci topp mu ne al xubzu mburu mi taazijun lu bees la ad dawaa garab gi wala murrun lu weex la at tiflu xale bi saidun dafa sawar quoi il est heureux an nahru li nga xam ne mooy dex bi jaariyun aji daw la kon mesdames et messieurs c'était ça loolu la woon ñu ngi leen di sàkku ngeen abonné di xaar cours yi incha allah di ko suivre étape par étape wallahi di ngeen ci jëriñ doo leen ko rëcc bu baax a baax mooy tax ngeen mën a am fil conducteur merci à tous et à toutes bonne journée à tous incha allah fexe leen maîtriser mubtada xabar nga xamante ni yeneen ko di topp dañ koy soxla bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah